Yes.
assalamu alaikum bandiraabe yeboobe tiitoonde tv on calminaama on njuraama ko Signor Baro ene darde hannde Gramoune Khoumane Grand Khoumane tay ñaw nañu concert bi gis nañ concert bi ni mo démé tay no dundé tay ben rapport Alpular di def sargal Gonman Khoumane content trop bek trop bek trop parce que mënon nako ci baña fek parce que artiste la comme man tamit mënon na non man artiste la duma sargal kenn mais li sag la quoi c'est rien c'est un ben genre ou mission ben affaire buñ ma denk la quoi donc je suis obligé fu mu nek ni def sama kemtulay katan parce que c'est la première fois sama aduna ben artiste sama morom mais ma sargal bu melni donc ça veut dire que c'est quelque chose de très grand wax deug yalla content na ci lol xam nga xawma nan la kay fayé len rek la kay mëna fayé moy gërem ko et puis tamit lima wax ci kaw scène bi ma jëfé ko inshallah tay machallah Khoumane monument la ci milieu hip hop bi tay xalé yi ñu bëgg def hip hop comme genre Chafaray ak yenen ak yenen lan lañ mëna xaar ci Gonman Khoumane non amna affaire yu paré yu ñëw amna lu bari lu ñëw xam nga ñun dem nañu ba peut-être yenn âge yi boko amé li ngay gëna def moy gëna jël sa temps jappalé ay jeune yo xamantene amnañu avenir donc man ci période bobu la tollu donc dama jappalé ay jeune yu bari sama studio amnañu ay artistes yu bari yo xamantene ñi ngi job ñi ngi def affaire yo xamantene bon do waxagum mais da ngay baye ba résultat bi génn bu génné rek gaay nañ d'accord parce que liñ bëgg mom moy amnañu xamantene amnañu xam xam bi Safaray bokku na ci artistes yi ma gëna impressionné parce que dafa am facilité ci lepp ba paré dafa jang tu vois donc buy wax ci ben sujet day xam ci lan lay wax donc je pense que c'est quelque chose d'important et c'est ça c'est ce qu'on recherche et ensemble li mo wax sank ci scène bi tamit j'espère que tamit Poular yi communauté Poular bi dina ko jappalé et au-delà même de la communauté al Poular il faut que kep kuy bëgg musique bu baax kep ko bëgg musique bu neex jappalé Safaray ci limu jëm ban message ngay lancé ci xalé yi ñu bëgg def rap nañu jang xam xam nañu jang xam xam parce que micro bi dafa doy war nañu jang xam xam lepp luñuy wax nañ ko tek ci xam xam lool rek la leen di wax nañu jang xam xam nañu am passion tamit passion bi mom moy lepp quoi yeah. merci beaucoup grand content nañ trop kon non bandrabe ha jodo don jade miñra gel mon Junior Baro on yade miñu ka miñu ko Safaray miñu ko way miñu ko Safaray Safaray miñ cial minim yeah merci bu salmiti mo fe monsieur Junior Baro mbot daye tampé machallah wo tampé reno wanda nice nice machallah weltare no feewi ah vraiment présence modon non couvrir événement Junior Baro hono mala kono DJ Dou wadi sauvé événement sabu so wonan kongo hanki yimbe foko jaguno Haiti wadi ko sorti TikTok etti viralité culmini donc Odo Show ko Sargal Khoumane authentique wonno mo Sargal mais kadi o watta mo Sargal e Odo Show encore machallah mais hande no njurda o public hanno ay notri Safaray hanno public public o welti no febe Donc encore une fois merci Bousson, merci à Yana Vlal, c'est aussi ça, merci à Dimopaké, merci également à Memoïs, Fabre, Membari, toute l'équipe de la Tigre, il y a plus de salut, même pas tout le monde, everybody. Je vous remercie, je vous adore, ça va mal dans les deux. Encore une fois, Yana et Yana Faï, ça va. Allez, merci beaucoup. J'adore. Maintenant, le show continue. Maintenant, Oustas, de l'autre côté, nous allons voir l'Allemagne des filles, les filles. Est-ce qu'on peut y voir le show? Yes. Ok. Yeah. Aku mandi, aku mandi, aku mandi.
Dono TV en dañuy weltare ke dar daddo gido men sehil men mon ragel men wala mbiya gido fulbe gido leñal fof parce que kaltu pulago noddi sayi atawmuton kaltu demgal pular noddi sayi atawmuton hokkira dole mun hokkira mbaku mun hokkira gandal mun fof e demgal pular surtout côté milieu hip hop gara min chalmini min jori ma min bima massa wallahi mi saluti mama frère mi weltani mama kadi aussi quoi kadi Allah nandi woni wala momodo fartangi yidama do ano e le frère DJ Dou kadino si hande alhamdulillah woni ko biida ko min peut-être kala to jabbumi so mi daari mbi di yonton donc dum non kadi aussi ko weltare vraiment jarnade mo kadi aussi quoi onon ne ko kala ko dum do woni ko to tan mami quoi onon ne vraiment tan mo don faayde ni hen quoi min ji dum kadi no si min jarne mo ne dum don quoi merci beaucoup grand hande min ngi ngari do e concert safray sargal gonman human ni set wadana mo dum do wadana mo ko hani wadanede quoi. Voilà parce que kala gandodo human ina andi darne bokko de wadari rap galsen ni mbeten kadi ko wona dum ko kadi human ko neddo mo gandanda hore ma min mi andi dum ni ko boy kadi ne jime mum tan ko neddagal jime mudum tan ko neddo wonde neddo mo gandanda hore ma Allah ina hoybini dum hande darne de wadari de fof human ko neddo jankini te c'est quelqu'un mo gandanda hore ma tout temps ko berto de jungo makko gam jabbade des jeunes talents pour kadi aussi walodum. Donc ande alhamdulillah ko mojjondire safaray ko so tawi woni safaray wawi mi jaade wadande wadde show ayo eje bangayo anon ko lawaluma timude ko hayo farila yo anon ko lawaluma timude kejo edu walli fulagu anon ko lawaluma ayo yidi yalla yo anon ko lawaluma tinode ayo djedu yo anon ko lawaluma tinode balemo lawalide assalamu alaykum bandirabe yebbo tidon tv numero mon toujours on jade mon Mansour Baro hande non ko directeur am yeddo camera tiode en gari concert safaray sargal gonman human en gari non en tayido staff wa guepar marketing wa guepar holo ngada tammi jingam nana wala jingam nyaaw mi salmini mo buba yo mi salmiti mo buba eskay mbaw andu hande ko wono do koydema wono do koydam ko safaray wadanno do concert quoi concert beldo way mine kam ne wayno min cakiti ku min sakiti be arde ni kono min tayi belé ki fof min tay mi toyi hen quoi ngado ko retard quoi wallahi mi ngado ko retard non non toko haju di rek taw mi jagguno quoi dum mais hande no jildon game hip hop o hande game hip hop o kay hande sona pulagu pamtiwi kadi beedi mo dilludi kadi sona weltare ala ko mi bay halde hen ma sha Allah jingam nyamaga gara mi chalmini way so mi salmiti be nice hande min ngari do concert safaray sargal gonman human min tay do staff guepar marketing bela mi ban andur ko no do kay mon hande donc voilà comme no buba wini wonto min jano donc min mi ma henni hen quoi en fait parce que
bien vrai que staff Guépard marketing mais quelqu'un est dilé ko faré hip hop pular minen min norod en fait donc Guépard marketing wonando ko bibi fulbe fof donc minen kali tay dum no wadi hay sino wonno yari bon minen im jogi droit arde mbar assister mais mbar encourager la produit parce que dum ko dum mi gonnodo dum tek mi bi hande concert wa gasta min ganani mi ngadi beaucoup de mabbe gedde non kambe nen maden organiser ha gaddo authentique de be ngarin donc ko dutum teddugal tan e wit bibi fulfo kaldo bibi ful waawi fidje donc c'était une baawi haaju jiagan ye ngar totterden melen parce que en jey ko en fait mais hande no njiwda game hip hop ne dille chaque semaine concert do ya Dakar no njiwda dum donc dum non ñagarno Allah en fait c'est dire ñagarno Allah ko nouvelle génération donc arobe fof baaw timtaade e beedo comme no safrayen heddibe donc modat ni donc Moussani donc kalka wadane a waala yite naforum a waala yite kadi Moussallo ko ko ma mbadane ganda ko Moussal gonde no baawa kadi waado wad préparer d'autres concerts dum kadi ma wad encourager wonande nouvelle génération arobe lesbe pour wad wad dum parce que satane en fait il suffit juste comme da ndogra courage tan ndogra pilital hankadi tednira pour da tedniri be ngara konga te kaldo kong inshallah hewat parce que bi fulbe nando dum tan jottiri donc rapular inshallah yare yeso quoi donc voilà machallah kaldo kong ki hewat ko dum do woni yide men ko dum do woni fandare men enen jogi don ko rab men jogi don ko demgal men jogi don ko leñol men bandirabe fulbe message mom biyami wala message mom madami lancer nangundiran mbalundiran ko enen jey leñol gol ko leñol men so njaggi enen baye nawde leñol men to jide leñol men yeto to non bandirabe on beltanama ko konzer wonno sargal golman human do e vocam modano dum ko safaray on njaade minira gel mon junior baro taw koy direct tito de tv on beltanama ha saha gongo e lawol gongol yeah.